Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof le duel des Lébu Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay-per-view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh di la ziar. jiital nuyoo bi kan mbay man tey dama koy remercier bu baax a baax. micro bi gars yi bëgg dégg li ngay wax ak papaam la woon Gaston Mbengue ñu tëgg sama événement bu rëy moo tax ma bëgg ñu def benn 30 secondes 10 minutes ñaanal Salif Mbengue di Gaston Mbengue dañ ñëpp jóg taxaw ñaanal gars yi nee na ngeen jóg taxaw ñaanal suñu père Gaston Mbengue disparu le 1er mai 2024 tey la am 10 mois si suuf tey 1er février 2025 jërëjëf moom. boo gisee ma def loolu. waaw. Gaston bokkoon na ci promoteur yoo xam ni dama doon ñëw gërëm dama seet si lu am. yoo lekkee lépp lu lamb kon nag su yàlla defee mu jiitu bàyyi fi doomam tey ñuy liggéey ak moom sant la tey mu boole ñii yëpp tey crème lamb la nii. waaw. tey ñi mu boole tey ci plateau bi. benn affaire la. di gërëm aussi Abdoul Ahad
laxaat dafa la benn geste boo xam ne ma marqué te yàgg na mooy dama ñëw stade Demba Diop si benn événement ma ñëw rek gis mu fees ma dem toog te bële muy ni fekk fa ma toog dama fi sa place ñëwoon indi ma loge officielle tàcc leen ma Abdoulaye ndeysaan mu def mu ndaw si moom mais dafa réussi ma marqué la Abdoulaye maa ngi lay gërëm bu baax a baax merci Abdoulaye le coordonnateur de Gaston Production sama ménager Aline Gueye ma jaajëfal vraiment moom it l'infatigable yi nuyu assistance bi yëpp Père di Alain nuyu suñu doyen Mohamed Ali ndeysaan Père Mohamed Ali mu ngi toog boobu ba léegi ndeysaan mag la te guddi na suñu père ñu lay jaajëfal di nuyu Mbaye Bourkhane Wadago di nuyu Père Bourkhane di nuyu ñëpp vraiment mënuma lim ñëpp maa ngi dégg bu baax di nuyu sama rakk Modou Anta di ko ziar bu baax di la wax nag kontaan naa kii nag waaw Jackson li may wax si moom bu bëri trop man ku nekk xam na ni dafa am ay xale yu bari yu ma cité woon ne leen am naa yaakaar ni suba bi ngay téye ñu la moom daf si bokkoon Sadio si bokkoon si Reug Reug bokkoon si Franc bokk ci ñëpp ma limoon leen à cœur ouvert yàlla xam na ni àddina yi dox ba ñu proposé ko Maguette proposé ko ma ne ko pourquoi pas bi muy soog a taxaw nag am na ñu bëri ñu ngi wax ay yoo xamante ni ay waxu détail la léegi dafa confirmé te tàcc ngeen loolu maa ngi seen saa Touba te li ma la wax mooy boo xoolee sama interview 2009 2010 2012 pourtant même amateur yi di wax naan xale yi dañ leen ne leen mag ñi may saaf ñu ñëw pour rek la loolu mooy yoon pour la yaa fi njëkk woote grand contre petit moo war a nekk parce que ñun dañoo bëri suñu biir ay 2 fois ñu nekk bëri ku nekk bëri 2 fois. Balla Gaye de bëri nga moom 2 fois. mais nag Guédiawaye amal ngeen client nag. liiru. liiru nag yow ñi ngay indi ñëpp dama leen dama leen lëbb yóbbu leen. waaw. ma ne liiru waajal loo mën a waaj. donc tey nag sama wax du bëri xam naa dañuy présentation la présentation la maa ngi gërëm ñeneen bëgg yëpp di gërëm di nuyu Prince di nuyu Lac de Guiers 2 di nuyu ña fi jëriñu njaago bi bébé guy gi gaaro gaar Eumeu Sène Junior moom dafa yaru côté bii bébé gaar Sey Jambar T-Max Petit Niang yow soo lay jéem a ñangal daa xiif waa ji di nuyu Ada Fass moom it champion la ñu koy nuyu baax di leen jaajëfal bu baax dina wax ni kontaan naa mais combat bi du ma si détail yu bëri saa Touba ñu ngi lay jaar ma ne am na ñoo xam maa ngi dégg yenn wax yi mais bu kenn magan bu nangu kenn ku tuutal sa événement événement ña Jackson nuyu naa la ziar naa la. waaw maa ngi lay fay maa ngi sant yàlla bu baax di jul si yéen bi sant suñu ñaar waaye Père Bakar Seye Mère Awa ak Imam Amadou Ndiaye waaw di ziar ñëpp di ziar Bombardier di ziar Bakante di ziar Abdoulaye Ndiaye sama manager sama kilifa sama lépp di bëggee mbër yu fi nekk ñëpp comme ni ko ñaa wax laa wax sànq rek suñu benn boy Mawbe dama ngay ñaan nekk génn ba xam nga mu ko jël viol te man gën naa ne loolu dëgg boobu te xam nga di demee loolu dafa bëri bi quoi ñu ko ñaawal na xam fu mu nekk génn gars yi wax si quoi dox si di ma waa buun yëpp ñu jàpp si xam nga wax si tamit ñu génn quoi waaw di ziar di ziar grand baa ngi nii waaw grand lu tax mu philosophie ko xam nga lu tax mu bëri parce que man gën ko jàmbaar di war na noo wax bu yàgg dëggal si moom quoi yàgg wax ko xam nga booy bu ñëw nag ñëw xam nga kon bu ñëwee def ma ne lii dafa réussi man noonu la ma may chance noonu la may chance beneen moom chance mais amaana yàlla si la doole mais nag boo ko may dara du ko góor mosu def laa def le 27 juillet boo mënee mos arrière mais le 27 juillet dina arrière non loolu moom booy bi da nee na da lay arrière loo non dama koy wax li ma ko waxoon li mu doon ay moral waaw loolu da si sakk na ma xam arrière moom bokkul si sama biir fii di nga arrière rek Géewaay moom soo leen jooyloo di man
xale bu nàmp laa te maa ngi naan. loolu la ko liiru jàpp nga ni mos di wala géej waaye su ma ñëwee dem waaw seen dama dina fer. lii loolu neex na ko non géej waaye koo xam de. waaw bii xam nga samay mbokk ngi biir géej waaye. dégg nga moom la moom ko lu ko góor mosul def. ko seen turé moom laa koy def. man maa koy attaqué. moom mooy arrière maa koy gagné. xanaa yaa koy ngiree laa mujj mën nga bëgg a wax. non moom ba tey mooy wax sa rek si émission yi. waaw bu ko gars yi dégg ñu mbër bu ko doole. waaw am ko ñu mbër bu ko doole. kon ñun ñëpp ñu bëree moom xam nañ sax xam naa mbër laa. waaw xam naa champion laa. xam naa am naa combat bu baax. mais xale bu bëgg dara naa xale bu bëgg yëg. xam naa su ma ko daal mu may. bon booy moom du dafa pare pour daal la est-ce que xam nga loolu. yàlla xam ne fi mu dal baaxul. fu mu dal baaxul. dama bëgg ma ko daal kenn ku ko. moom bu dee moom yeneen booy waroon am fu mu jógee mais xale bu sax saab bëgg dara xam nu may boo ko defee nii du jaar waaye jërëjëf laa jaar bu yéeg moom lay jaar bu yéeg xale yi si jaar Samba yaa ni ngaat laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh kër koo xam ne mënoo fee tëdd noppalu dal lu nekk ci jàmm. yow tàmm nga sa frère bi saa bu ñëwee ci kër gi rek coow li commencé maa ngi nii wàcc liggéey sonn xanaa nga may ma ndox sax ma naan. ndox li la la. ñamal jus bi set. Kader moo fi indi xéwal bu bees. yéen tamit dee leen teel a wax nag yéen tamit. lii mu ndox. papa lii mooy jus wéeli dafa bees te neex xaw ma nan nga def ba xamoo ko mais yaa ngi ci risque de. boo ci ñëw beneen bee dàq affaire baa bëri coow bi. wéeli doo xam bu ci dàq. wéeli doyul ma dolli la. Jus, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.